jàpp ci musique sénégalaise ñu liggéey bu am solo ndax bu sax la dem tey dafay suñu kilifa ci wàllu aar ñu dégg ko SODAV mu yor ko yor bu rafet di ci jàppale ndaanaan yu baax di seet képp lay kàttan donc tey bu ñu gisee Nder di liggéey ku mel ni ñoom ñii fi toog nekk tey ñuy label Prince Art dañ koy rafetlu di ndax xam nañu fi ñu jëm xam nañu fi ñu bëgg eggale musique Nder nag nekk sama xarit ñu yàgg lool ak Salam Diallo mi nga xam ni bu ñu tàppale ko chaque jour ñooy nekk mu nekk moom nit bu baax nit koo xamante ni damay wax ni lu mu fekkee bu ko jooyee rek day dox te dégg waxtaan nag Nder nee na ma Salam dégg na album bi jooy na bu Nder bu Salam jooyee ma ñaan rek album bi day moom moo ko wax donc macha allah tey suñu daje bi du hasard Nder nag mosul def lu ma boolewul sama xarit la démb daf maa woo ma déglu album bi profondément man moom yàlla ñu toog déglu ko ma wax ko ci nag loo xam ni dama ko ne man booy daan naa la déglu de daan naa ñëw cosaan ma jëlee déglu lu nekk defal ko musique sénégalaise dama daan ñëw sa fekk muy jéem man arrêté musique bi ne ko ne leen xanaa sénégalais yi dañoo tëx sama musique bi may dégg nii est-ce que lii sénégalais yi ñoo koy dégg pour xool ni auteur bi muy woyee ak musicalité bi nekk ci gannaawam album yi muy génne ak orchestration tamit en live bi mu am qualité sonore bi mu am kooku professionnel dëgg moo ko mën a xam te nag musique mu ngi bëgg a yàqu tey boo ñëwee déglu un Alioune Mbaye Nder ba ci Salam mi sax boo leen déglu day xam ni ñii dañ jàng musique jàng bi ñu ko jàng dañ ko respecté dañu xam leen noonu lu yëngu seen bi lu anormal dañ koy xam à chaque fois damay ñëw fekk ba def naa benn bu ñaar yoon ba tax na sax moom dañuy toog di waxtaan xaaju tuuti maanaam ah booy man ñëw naa cosaan démb waaye li ma fekk nii soo ko mënoon defee nii soo ko daf may déglu nag mu nekk nag loolu nit ku baax nit ku modeste un professionnel mën a way macha allah et xam li ko war mu koy def xeebul kenn ci xam-xam démb bi ma dégloo album bi dama ko ne Nder ak dama déglu premier morceau bi ne ko taxawal coupé musique bi mu coupé ma ne ko man lii laa doon xaar ci yow parce que nit da ngay màgg ak sa musique nit da ngay am beneen gis-gis bu bokkul parce que musique moo nekk loo xam ne soo ci amee idée progressiste soo bëggee avancer da ngay woy loo tàmmul ma remarqué ni am na touche bu bees bu nekk ci bu mu dugg boo xam ne moo ngi woy loo xam ne moom tàmmu ko te loolu un musicien bu bëgg a progresser bu bëgg a avancer je pense que da ngay woy soo bëggee da ngay woy loo tàmmul am diversité musicale bi ma ko déglu dama ko ne ça c'est une musique très bien dépouillée musique boo xamante dañ ko dépouillé ku ko déglu nga xam musique sénégalaise la waaye Alioune Mbaye Nder la ci beneen facette parce que man beneen oreille laa am fekkee wu ma bu ngeen koy liggéey mais man li ma dégg ni ma ko mën a témoigner mooy ni ma ko consommé gis ni am na changement bu am li tax mu tudd 2.0 nii c'est parce que c'est pas Alioune Mbaye Nder bi ñu xamoon mais Alioune Mbaye Nder bu bees boo xam ni dañoo am lu ñu yee ci yaramam ci musique am mu dugg ci horizon boobu donc maa ngi koy félicité album bi maa ngi conseillé sénégalais yi ñu déglu ko profondément musicalement album bu nice la li ci way tamit techniquement ay harmonie ci mu teg ko ci côté harmonie li ci développé musicalement leneen beneen affaire la musicalement aussi tamit leneen la quoi on sent la musique sénégalaise dedans mais aussi on sent que c'est une musique boo xamante ni mën na yóbbu musique sénégalaise bu sore dañu loolu lañ doon xaar ci ñoom donc maa ngi la ciy ñaanal yàlla la ci yàlla defal barke bu kawe sa njort yàlla la yàlla defal tamit ndam ci grand théâtre bi nga xamante ni moom nga entamé. seen grand théâtre la de. waaw grand théâtre boo xam ne nag bu ñu yërëm kenn. déedéet. waaw. waaw salaam. fit na dina yow de. na Sénégal pare parce que ñun dañuy ñëw sot si. waaw dañuy sot si parce que suñu génération moo xew. lim su jamono la ñuy njëkk a dekkal. ndax soxna si li mu bëggoon moom la ñuy njëkk a def. le 10 ba pare. voilà incha allah ñoo xew ne ñoo ngi woo Sénégal yëpp ñu ñëw wuy si Alioune Mbaye Nder parce que lu ne defal na ko réew mi sur le plan national et sur le plan international tey bu xewlee mel na ni sama xew la mel na ni xewu Salam la mais mel na ni xew tamit toute la crème musicale sénégalaise ñoo xewle
donc nag rendez-vous bi le 10 la. le 10 mai incha allah. mais le 10 mën nañoo xaar comme texte day bon ak même. lu ne mën naa ko lu ne mën naa ko. ak kii ki mu tudd. voilà bii ki mu tudd. salaam. barke Sëriñ Saliou asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur sa sant di jiital nuyoo bi soxna Ngoné Ndour mi nga xam ne tey ñu am ci avancement ci zone musicale bi jigéen la ñu mat góor boo xam ne ñu ci jàpp bu baax di ko félicité di ko ñaanal gudd fan ak wér yàlla la fa ko cat di ko jàllale di ko masaw góor gi Ilimaan Ndour bi nga xam ne moom la ñu ñàkk mu doon suñu bàyyi tey nag dafa nekk bés bu spécial ci man laata ma njëkk ci sama nijaay jii di Aliou Mbaye Nder damay njëkk ci kii ndax tey lu ma am ci musique ginnaaw yàlla ak yonent ba kii la ndax fecckat laa woon di fecc ay clip mu ne ma kenn du fecc ba am 40 ans barke Sëriñ Saliou mu woo ma ci woy bi wax dëgg la boñaan ci laa tàmbalee taasu ba tey bu ko neexoon mu bañ ko def en tant que journaliste tàccule ma xool ba xam soxla loolu donc mu nekk nit ku baax nit ku généreux genn wàllu xale yi fi siiw ak bàyyi ba ci man paa bi ci moom laa jógee yàlla boo taxal ko teraanga Aliou Mbaye Nder nag dafa nekk spécial ci man benn ay mbokk lan jógoon réew Tiwaawan ñaareel ba ni may loxotee ay talent noonu laa ko loxotee dem fekk ko ci benn ruq ñëw ba ci la ni fay ni ko gis naa woykat bu mag boo xam ni j'ai l'impression que Youssou Ndour la mun ma Youssou Ndour nga wax ne man ko wax parce que bu yéegi sur scène ni Youssou Ndour lay def laqatu ci benn place téye benn Evian téye serviette ñëw woy bu ñëwee woy ba pare daw na mun ma nga ni lan mun ma kooku fu mu dëkk man ko Tiwaawan la jóge LT Dakar lay joué ba ni mu intégré Lemzo Diamono maa fait le monde entier dëkk bu ñu mës a wàcc ci Europe maa moom ñooy bokk benn nekk mosuma xeeñ mu nekk koo xam ni lépp lu mu liggéey balaa mu ciy def dara daf may wër ci mbedd bi di ma woo foo ne ndax man du ma toog dama naan ko maa ngi bërëb sàngam mu ñëw ci biir oto bi déglu woy bi su ma jooyee mun woy sama ngay dox na man ko woy damaa jooy da ngaa xam ne sax buy jooy mun damaa xam ne sa xol bi en fait album bii nag man li ma ci jox fàllu mooy man du ma fet genre musique yi booy di def moom mosuma neex non dëgg la yàlla bëgg parce que man li ma tàmm mooy guitare toog batterie basse def live man ni tal guitare ambaral ki tabatabak roba ci càkkit ke jégin kay man yooyu laa xam mais loo xam ne ngay programmé ci ay ordinateur très sérieusement man mosuma neex mais bi ma déglu album bi man ko dee tegaatal mu tegaat mu teg ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad ne lii la ma dem studio mu présenté ma woy yi keroog dama am chair bu pour bu mënuma woy duo bi nga xam ne moom laa duo moom ci album bi ba pare fort bi Nder mosoon a am moo ko doon wax di ko Nder da nga am basse mais dafa mel ni bokkul sa basse bi mais album bi maanaam maturité intelligence bi nga xam ne moom la ci woyee c'est extraordinaire mais nag c'est très normal parce qu'il a fait l'école loo jàng mënoo ko tari ñun dañ doon ñëw teg ataaya bu ñu tegee ataaya ñi yor instrument moderne ñi def li ñuy wax atelier bu ñu defee atelier ba pare ñoom ñu woo woykat yi def ak ñoom atelier section percussion doo ñëw donc moom lii rek la war a wax xale yi nga xam ne ñooy jeune talent yi dama leen di ñaan ñii yàggal fi yàgg ñoom li leen war moom mooy teg ay albumu Nder albumu Ndour Ismaïla Lo yu mag yi di ci jàng c'est très important maa ngi lay félicité di la ñaanal gudd fan ak wér di la xamal ni sa événement bi incha allah doo ci wéet yaa ma saf la bi mu safanteel dinaa ko defal yow Reug Reug Boña un mot commençant par P ma ne ko pataas
pomme de terre pomme ak ban madd non madd em la taw xanaa asba man ko meew bi ma demee ba jàng nag man ko nag un chasseur. il faut que tu me fasses une litanie sur la chasse alors un chasseur ça sent chercher on va savoir sachez ça sont de chasse donc yii moom la ñu wax comédie musicale mu bokk ci suñu musique donc je vous remercie. question. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.